vraiment li xew ci réew mi doy na waar te moo ngi bëgg ëpp tool sax nag ñu bari ñoo ngi ñaawlu yàq-yàq yi ci am Auchan bu tàkk wala oto bu xëm waaye ma leen di fàttali ni benn bakkenu doomu aadama moo gën àddina ak li ci biiram ñaata la ñu toll ci mbirum Adji Barby Sarr fii mën nañoo wàññi 30 bakken fi ñu toll wala yàlla na leen yàlla yërëm suñu porteur de drapeau yi. waaye li nga xam ne mënuma koo bàyyi mooy kuy jéem a faafaaga réew mi wala di ko jéem a yàq wala jàpp ne mën nañ fi installer kaw. monsieur le président Macky Sall ngaari lam tooro dafa ni li mu mënul bàyyi mooy kuy jéem a faagaagal réew mi wala di ko jéem a yàq wala jàpp ni mën nañ fee installer kaw te bu ñuy seet nag loolu mooy rôle président de la république ñu mën koo déggee fu nekk nag dialogue la wax no ni dialogue boobu concerné ki fa toogoon noonu la concerné sénégalais bu mu mën ci doon la preuve saa yu déggoo amul rek ñëpp nooy lacrymogène internet baa ngi nii am na ku ciy liggéey lu jub te xamul woon sax ni état mën na dara ci internet tey moom daf ciy loru te yoonam ci politique réew mi ci boppam suñ leen waxoon ñaata la fi chaîne YouTube bi di dugal ci xaalis par mois ngeen weddi ko état moo la gën a xam njëriñu AdSense waaye nag képp ku yor chaîne YouTube ay vues jaral la ngay jàllale lu nekk ay titres incendiaires saagakat yi ak mécontents yi message bu négatif di law ci bopp nit yi bañ a bloqué yenn mots yi yenn saaga yi ci commentaire yi te ngeen mën ko def dalal doomu aadama yi ci li ngeen di liggéey mu leen di suturaal nekkatul artu lu ràmba agsi la xool leen rek tey ni commenter saaga yombee te ki la dàq saaga wax lu ñaaw ci internet bi moo la gën a ragal in real life umpul kenn ni fépp fu président Macky Sall daje ak turam ci internet bi à 90% ay saaga la li ma ci metti man personnellement mooy ñooñu di saaga dañuy mbubboo Sonko nga ciy gis sax ku yor ñaari compte faral Macky fii faral Sonko fële di saaga boppam fii di fayoo fële loolu yëpp ay technique de manipulation la pour xam daay bi mën a taal réew moo tax des fois je me demande bu réew mi tàkkee ak qui ça profite ñu bàyyi ci xel lu ci bari c'est juste pour déclencher hostilité yi tàngal xol yi ma yàgg wax ni Sonko képp ku ko niruwul ci dal yar ak teggin doonoo ko bukki nga bu sàngoo deru bëy en tout cas li xew nii ci réew mi metti na ku nekk ki am pouvoir nag yàlla dénk ko kàttan bi nga xam ni moom mën naa indi jàmm ci réew mi en 10 minutes kooku moo am responsabilité wu dalal lépp ndax peuple boo gis mu mer bay yàq li mu moom daa fekk ni li mu bëgg moo ko gënal loolu su taalee bus par exemple day fekk mu leer ko nañu ni su lépp jaaree yoon bus boobu noonu tàkk dina ko jural train lii mooy esprit combat bi moo tax ñiy jël tort bi teg ko manifestant yi wax dëgg yàlla faaw ngeen ragal yàlla tuuti kenn du encouragé kenn ci yàq ak taal alalu jàmbur waaye nag ñun Sénégal xamuñu ki tooñ ki fayu la ñu xam te loolu nag mooy ay caaxaan kepp saa yu peuple ñàkkee bakkanu doomam day xam ni li muy yóotu bu agsee bakkan yu bari dinañ dund ci jàmm ak xéewal da ko koy jaral mandat boo leen bëggee da ngeen koy ñaan mën na leen jël leen soo leen bëggee waaye si njëkk nag si njëkk de le président Macky Sall ngaari lam tooro dafa ne mandat soo leen ko bëggee da ngeen ma koy ñaan ma ni leen jël leen l'indépendance que les porteurs de pancartes la prennent le 28 septembre prochain mais s'ils ne la prennent pas alors qu'ils fassent ce que la France, l'Europe, la communauté franco-africaine porteur de pancarte vous la voulez votre indépendance prenez-la waaye soo leen ko jëloon nag nangu leen doon ay jaami France ba faw mëq te ne muut déjà loolu moom leer na mooy pare na pour joxe ko bu nee ñaan tamit man de dégguma ci ñaan comme ni ngay ñaane nit koo xam ne li ngay ñaan moo ko moom waaye ñaan laa ci dégg mooy laaj ko ci njekk comme par exemple nit taxaw fenn fi nga war a jàll nga ne ko baal ma may ma jàll xam nga lim lay may noonu du loo xam ne lu mu moom la waaye da nga ko koy ñaan ne ko may ma jàll exemple ñu ñëw ci moom ne ko tonton ñoo la ko dénkoon dénkeet non dafay tooñ rek pas noonu mais tonton am nga jaaraama dëgg la nag ni mere nañ la lool sax waaye nag jariñ nga ñu tax nga patriotisme yeewu dëgg ci réew mi ak yeneen sax tax nga ñu xàmmee nit ku dëggu tonton président la liste est longue man de su ma yàlla dénkoon nopp sénégalais yi ñu déggal ma nangul ma mën leen woo ci jàmm ak dal dinaa leen ne seet leen ni président Macky Sall missionnaire yàlla képp la au même titre que Ousmane Sonko ñaari mbindeefu borom bi la yàgg nañ daje ci ay jamono te saa ñu daje tamit nii lay demee seen diggante la ñoom ñaar mooy li ñuy naan yin ak yang l'eau et le feu Firawna ak Moussa abadan daay man nii rek lay demee saa yu ñu dajee ci jamono bref tonton président d'accord mu benn yoon ak ku lay manqué de respect waaye nag am na ñu lay waxal ci réseau yi vraiment ils n'ont pas doré votre blason wax ju ñaaw moom tàmm nañ ko ci ñoom yàq nañu lu bari ci sa diggante yow ak askan bi su ma la mënee ñaan ci njekk dinaa la ne monsieur le président bul xool képp ñi lay manqué de respect sinon di nga jàpp askan bi jàpp ba ñeneen loru ci ndax askan ba faw askan képp lay àndal fii ñu toll nii nag monsieur le président
la balle est dans votre camp ñun de jàmm la ñuy ñaan ci réew mi moo ngi ci say loxo waaye nag boo toppee sama genre bi nga xam ni aucune yar ni teggin day gën a métti rek monsieur le président te du loolu nga yéene sa askan da nga ci am ay doom ay sët ay jarbaat vous avez en tout cas le pouvoir de tout remettre en ordre monsieur le président internet bi tamit je pense bien sax que ni fii technologie toll jaru sax bloqué ça vous donne une mauvaise image internationale ba noppi xaalis la boo xam ne Sénégal da koy ñàkk time is money Mr President de toute façon fii technologie toll bloqué yenn plateforme yi amul njëriñ trop xanaa dagg câble sous-marin yi nga xam ni moom su boobaa gafa ngay amal affaire directement sinon moom léegi nit ci dañuy voyager sans même bouger man démb New York laa yendu Italie laa fanaan tey maa ngi nii dellu siwaat New York yaa ma gën a xam faites un geste inattendu monsieur le président laissez te ñun tamit ci internet bi ñu war a góorgóorlu te bañ a fësal lu war a mën a taal réew bañ a bàyyi saagakat yi ak yàqkatu xol yi di def lu leen neex ci suñu chaîne yu mag yi di xool nit yi ñuy invité ci plateau yi ku mel ni Abdou Nguer lan lay def ci kanamu caméra exemple la ku invité yenn nit yi lépp lu fi tàkk yaa ko taal bu ko jiiñ jeunesse bi après ça monsieur le président jëndal ay ordinateur wala sax ay téléphone pour le prix d'une lacrymo waaye avant tout il faut que ñu fexe d'abord ba xol yi dal ñu xam surtout lan mooy communication ak dooleem yàlla ci boppam dafay communiquer ak ñun communication moo sàkk par la parole kun fayakun nekkal mu nekk alors que la lumière soit monsieur le président mën ngaa jox liggéey ay milliers de jeunes internet bi ku nekk mën na cee liggéey suturlu ci njëkk nag teranga ak teggin yi ñu xamee woon réew mi woowal Pape Mor Lo monsieur le président école de formation ci YouTube la yor jàngal na ay ndaw yu bari ba tax tey ñuy liggéey ci internet ba noppi am na jikko yu baax ba tax képp ku nekk ci wetam di nga rus a def wala wax yenn yi ci net bi billaay loolu moo gën restriction bi en tout cas je vous comprends monsieur le président man de su ma yoroon pouvoir ba noppi du matin au soir nit ci jàpp ma di ma saaga ak di wax saa su nekk lu taal réew mi ci internet bi dinaa ci ut pexe waaye pexe bi nag yomb na mais vraiment du couper connexion bi sénégalais yi yor chaîne YouTube bi par exemple yenn site internet yi nañ leen am lu ñu jombale suñu bopp xaalis dafa war a set waaye bëgg ay vues bu la taxee sànq bakkanu doomu aadama tamit di nga ko layoo ak sa borom bàyyi leen lu xewoon daaw ngeen koy génneewaat tey mel ni tey la xew bàyyi leen titre incendiaire yi bàyyi leen miniature trompeuse yi ngir yàlla chaîne YouTube bi bàyyi leen di yee fitna ci biir réew mi loolu rek mën naa tax lu bari soppeeku nit su tàmmee dégg lu baax day dem ba fu mu toog lu baax rek dafa mën a wax nit su tàmmee di dégg ay saaga day dem ba fu mu toog saaga argument ne mes animosité mooy des donc monsieur le président Sall Macky maa ngi lay ñaan nga teggi sa tànk askan dafa yéeme xeetu doomu aadama bu nekk ngi ci biir boo ñu naree topp ñun ñëpp du baax te kenn ñaanul yàlla lii wéy pour le cas Ousmane Sonko nag man moom je comprends qu'il fallait que justice setal ko mais il fallait aussi une garantie gëm naa ni lépp dina tegwaat ci suuf Sénégal xëyaat ci jàmm monsieur le président man gëm naa ni di nga waxtaan ak sa askan waxtaan ak say doom dalal leen te gëm naa ni tamit di nga woowaat troupe yi bul meree mukk sa askan monsieur le président faites bon usage de ce message à bon entendeur salaam